أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. بوك جوليت بوك طالبي نيغي لن زيارة دين بال حق دين بال حق دي فسيني ديكات يين كي تامبلي ليغي بوب ني لن دون واخ وي واختاني خرب بدر اك خيو خيو تي ادي ييب نو فسيني كو واختاني دي واختانو خابابل دي نوبي نك ديسو كو تنكات ناخ كيب كو خامني تنك بي لي مونغي غنا مانا جاريño nga man ko jaariño kep ko xane khababal khababal li la amal jariñ nga man ko jaariño kon khasbur badr moy xare bu mag bobu nga xamne bobu ci la yalla takale deug ak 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 safan bis bobu ci la yalla dajale ñaari mbolo yi nga xamne ni yag lañu diju yag lañu werante ku ci nek bëgg xam kan mo ni ci deug mom la mom mo yowal furqan yowma taqal jamaa sunu borom ngi wax ci teeram bu teddi dafa tuddi sax badr badr ولقد نصركم الله ببدر وانتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. يالا دي مولن ديمبالي وان تبدا تا نين دونن مبولو مو توت نيو دول مو نيه مو نيه مو نيه او يون كون نك يالا ديمبالي نين دي جو راغال لين يالا تا نين سام سونو بروم واخنا سي بنين اي بنين سار سورة الأنفال كما اخرجك ربك من بيتك بالحق وان فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إلى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. لولو منكي سورة الأنفال جرم يت جرم آية بجرم يت آية لولو نك sunu borom di fatali yonent bi nek ni xew xew bi ngi doona xew xew bu kero bama la genné ci sa kër ci bir madinatu munawwara am kurel ci ñinga andal ño xamné ni bañon nañu lool dajé non ba bayiko won makkatul mukarram ba mu jigi sax am ci ñoon lo xamné dañu di jog yow ci dëgg joju nga xamné yalla ko tek ci sa kanam mu melni dañu titi tangé di war jo xamné yobé na leen mu melni dé lañ woma sen dim yu yob jëme ci nako fatalikul bi la sunu borom né ñaari kurel yoyu gen ñaari kurel yoyu muy Abu Sufyan ak Abu Jahl faaw nga dajje ci ben te bo ci dajal ya koy gañ waye bobu yeen seen xel ak seen bëgg bëgg ak seen dëgg mu nga rek la Abu Sufyan andal kon bokk yi indi won nañ ko dem ñu fassiyene tambali yeen xesta bi Ibn Ishaq neena ci netal ko hadith la bokk yalla ko yalla yeeram mom mo wax ne li day badar ginnaw bi Abdullah ibn Jahshim demé ci ben xaré bu ko yonenté bi yoni won ndax yonenté bi sallallahu alayhi wasallam dafa dégg né Abu Sufyan mi nga xamné mo la ñax saxru mi doli harb mu bayiko sam nek ci bir yor ay gilem yo xamné ni bari nañ lool alal quraysh ñepp nga ca bir lu tollu fan wéri goor ne ca bir am ñu ne ñent ko ku ñu wax mahramatu mi doomi nawfal ak amr ibn aas ci ndig mom lañ andon ku ñu wax musa ibn uqba jele na ci zuhri mu ne xew xew badar ginnaw bi biñu reey ku ñu wax al hadrami ginnaw ñaari wër ñu reey ku ñu wax al hadrami la xew xew badar taxaw gilem abu sufyan nak mom Musa ibn Uqba mo waxne gunni gilem yo xamne yoron nañ gunni gilem yo xamne yoron nañ mbolam alal quraysh ni kuñu wax sawayte rek mo ci amul won alal le taxone sawayte mom demul won batar ndax alalam neku ci won Ibn Ishaq neena Muhammad ibn Muslim mi doomi shahab ak Hatim mi doon Umar Umar mi doon Qatada ak Abdullah ibn Abi Bakr ak Yazid mi doon Ruman mo jele ci kuñu wa Urwat ibn Zubayr ak kenen ku dul ñom ci sunu borom xam xam yi nga xamni ñoy faral di netal ci sira ñom ñoo jele ci Abdullah ibn Abbas
ku ci nek waxna wax ji muy bëgg wax waxna ne bi nga xamé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam degg na Abu Sufyan bayiko sam la o julil ñoom yaronte bi neen gilem khurayshin yaangi ni seen alal yaangi ci bir te ñoo leen genné won makkatul mukarrama nangu seen alal genn leen ngeen dabi ko xeyna yalla defal leen ci tawfiq ba ngeen nangu ba ngeen jël alal dal di soñé soñé bu diggu doomu dal na leen na kusa loxo fiix rek kusa loxo fiixul man nga yeggal la ngay def xamna buñ amé mbolo mu neew dañ man nangu ju lol nga xamné yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ni ngi waxé ku ne xamné wajul ab xaré té Abu Sufyan boba djégué na Hijaz lol waye téw ni ngi geustu di baye xel ba xam musibe du ko dab ci yoon yom de ndax alal ko rasul jepp ngi loxo muy baye xel xibaari nan lay dikki ak lan mo xew ndax jamm yoon yi lepp mu ci jamm wala yoon yu amna ay musiba yo xamne man nako def kep kum dajal ci gawar yi ci yoon dana taxaw laaj la bombo barab sangam nangam giso nangam ndax boba naka jek sahaba yi tambali won nañ sayu quraishin yebale am jeug mu jëm sam da lañ ko kare ndax nangu gañ nangon sen ala def fofé ci makka dama karam lolou tax Abu Sufyan ni la nekké won rek ci yoon yi ginaaw bi mi laaj nak la deg ñu ne ko am ko ne ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam day Muhammad wona sahaba ya dajal na len ñu ngi lay kar ci yoonu xamna bo moytu di nga dajje ak ñoom bay bo nga def nak Abu Sufyan bi mu dege xibar bi ci la wo ku ñu wax ci dam mi doomi Amr mi bokon ci banu Ghifar dal nako demal Makka legi ci lu gaaw da nga wax wa quraish ne len Muhammad karama muy bëgg nangu alal ji te sen alal jepp ngi ci bir luñ man ci gaaw nañ ko def te jël ngandaay te ñew lolo waral bim agge mom dam makkatul mukarram dabe makkar ken de ñom ñep dañu jull batay ci net li nga xamé ibnu ishaq netal nako ibnu ishaq neena amna ko netal ko xam dama ko tuuma mu jilé ci akrama da jilé ci abdullah ibn abbas ak ku ñu wax yazid ibn ruman mu jilé ci urwat ibn zubair ñom ñaar wax nañu ne badar day amna lu yéme lu ci xew lo xamni ni day melni yalla da ko jaaral ci jigen ab gënd bu yéme ndax amna ku ñu wax atika mi doomi muttalib mom mo wax ne lata dam dik makkatul mukarrama ci ñetti guddi gënd na gënd guma tital ma dem ci sama mbokk abbas mi doomi abdul muttalib man ko yow sama mbokk man de gis na ci guddi gënd go xamne tital na ma lol ragal na ne musiba dana dal ci fon wala aw ay nako nang ma neubal gënd gi nak lima la nara wax ni nang ko labal ndax lu tital mun ko lan nga gënd mun ko dama gis ku war ci kaw gilem taxaw ci xeri makka yi yu xu ba kaddom jeex dat ne dug len gendam dug len musiba gi beug ñew dat ne ak war gu met mu ngi beug dal ci sen kaw yeen wa makka tam karam neena ma gis nit ñi dajalo ci mom wajjo ju di yu mom mu dugg ci bir jakka ji nit ñi top ko mom wajjo ju don yu biñ ko wéré mu taxaw ci kaw gileema ngi mu yuxu wat daal di waxat kaddu yi mu xone gën leen wallu melni baatu de wax neena mu taxaw ci ben mom ci bir gënt gi neena waja nga taxawat ci kaw gileem nga taxaw ci ben xeer buñu wax xeer wo xam ni ñu ko askane won jox aba khubaysin mu yuxu wat fofu ci kaw dimi xeru da melne mom lañu yëkëti bimu ko sanne leena xeru ci bofum daldi melne lu taf toj waye tojit yoy amul ben nek ci bir makkatul mukarrama lu dagitu xeru wala tojit xer dug na ci bir genn keri ne won bir makka gi genn xeru bam ko jele bam ko sanne tojit yim def ene tojit ben bu ci nek dug na ci bir keri ne won makkatul mukarrama bim netele abbas genn gi nak abbas dan ko li de genn gi gam dan ko neub ko
diko wax ken abbas da di gen dajé kuñu wax walid mi doomi udba xaritam la won mu wax ko genti gi nako nak nang mako neubal walid mom da di wax genti ga momi da di netali genti ga mu dem lolo waral genti ga da di siwu ci bi makkata mukarrama ba abu jahrin deg bim ko degge abbas don wër kaaba ga dajé abu jahrin ابن هشام مو اندك مbolo mo bari ñu doon waxtan abu jahl neen abbas neen abu jahl bima gisee dan ne ya abul fadl ya abul fadl mo meen daawu so wore ka bu nopp dama la soxal neen bi mo wore ba nopp daal ñew daal tok ci wetam mu ne ma yeen wa banu ko tax turam bi nak yeen doomi abdul muttalib legi jigen moy ab yene moy jigen dana feñ don ab yenen ci yene seeni goor ngi wote ak yenen ci seeni jigen di wote ak yenen muneko ban jigen mo wote ak yenen ci ñun muneko gënd goguma deg yene atika sa mbokk moko gënd num deme neena mo wax ko ñu ayel wa banu mutal yeen wa banu abdul mutal xana goor gu taxaw wote ne ab yenen ci doyna sekk waye seen jigen ñu bëkké top da ne ko ni watna ci sun borom suma toge ñetti fan nak haati ka dafa gënd ni ñetti gudd lako gënd mu ne ko suma toge ñetti fan yo xamne gisuma gënd na la wërna dina bind ben téré bo xamne man abo jexle dina bind téré bo xamne dina wax ne بنو هاشم جاب بنو عبد المطلب ما بتقوا هو ده ولو اراكهم عباس بن من تك تك على البقر دنا بن انكم اكذب اهل بيتك في العرب ولا عربي ني دق وقت دغ دنا واخني يين بنو مطلب عباس ني لم واخ ريوت جمان ديزو جمان غن دال مانام ندوما جي دار سما ديم رك اكو اك لام واخ واي بن تاخاليكو مولم جيجينو كيب غودون جيجين doomi abdul muttalib kero dikkel nga ma dima yedd yu metti met nema yeen nema yow no meuna baye abou jahl katchor bi ku bon ki ku say ki muy saga seni goor di saga seni jigen ngene pat pataral diko xol mu melne kon ñi fi abdul muttalib baye ken doona ci goor neena lolo njombal manam ak njombal japp ma nak ba tax mané wallahi suma xey suma dajé abou jahl danako garal sama bu danako rebb ba xam danako jappam bi suma waxate ben bat danako wax lu bono man neen lolou giñ mom habar bimu xeye ci bisub ñaarel bisub ñettel bi bok ngane gënd nako mom hatika bim gënte ba am ñettel fan neena ci ñettel fan bobu la gënd mer lol dem di wër kaaba ga ne dama duggé jakké ji ma gis abo jahl mo tok way ma ngi tok ma ngi wër kaaba gi bëgguma luddul mu ñew karma ba waxat dama waxal way waaju ñawal won jo xamne su ko wër na mer ngi ta kanam du la xol dañ bay ngi jàpp ne bima génné jëm ci wër kaaba di wër am du lumay rek ma gis ko muy génn mom abo jahl gaaw gu met mel lu koy xawa daw ndax nakate dafa dégg kaddu ku ñu wax dam mi doomi amru al ghifari mama len waxon abou sufyan mom la yamal mu yuxu ci bir khol taxaw ci kaw gilem dal di ñori bakanam dal di wolbeuti ak raxla xoti yere bim soron ni yeen wa quraish sen alal jengen baye won ak abou sufyan tam sofon ay geut moy xéti parfum gaw len gaw wala jiko muhammad dang koy bëgg nak bu xasse bu ko jëlé nak ñak ngeen ba faaw dara do den ko am ci commerce rek ngeen dox ci seen alal jëpp nga ci bir seen alal ja di and ak abou sufyan gaaw li na du wër makka gëpp ak fasal al ghaws ku mëna xétal na jog xétal ci du leen xétal yu leen wala ci seen alal nañ li la topa di ko wax ñi ñëpp daal di waaj wa makka al mukarrama kilifa yi di genn dañu muhammad xana dafa ndor ak ay gaayam ni li ligene ni li abou sufyan yon dafa melne
gileene ibn al hadramiyum mam karon nanguko dani wallahi dan tay jire le xam moy kan way ñan min ñu ñam kuñu wax musa ibn uqba ni la netale gent gi ni mu ko netal ni neena damdam ibn amrin bim dikke ci melu wi ci la ñun ñep baye xel ci gent gi ndax gent ga siwna dir masad al mukarrama gep ba abo jehel don bëgg bind ab téré ne banu has banu matalib ñu daq wax lu deug ci arab fa yalla dogal ci ñettelu fan ba ci ñettelu fan bi bu ngi gëné ba am ñetti fan ci la wajidi di yoxu mo munduro gendam bi lol ibnu ishaq waxna batay ñena bo bilen damdam mi digele ci bir makkata mukarrama ñaar ñoo gis kenn ka ngay wacc wala ñom ñaar ñep ñu ngay wacc ngi jëm baral quraysh ndajé mbolo mu bare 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 kenn ci kilifa quraysh ni dessul kudul abou lahab li nga xamne moy doomi mutalib te demud de way da yabal bar ku ñuy wax aas ibnu hisham mi doomi mughira nako dama lay jox ñent jooni deureum nga teewal ma sama barap ndax xamna luma meuna dem ibnu ishaq neena ku ñuy wax ibnu abi najih mom wax na ma umayyah ibn khalaf mom dafa fasiyene wona top bëggul wona dem ndax lan umayyah ibn khalaf jamono bi badar di xew mag la won bo xamni ni dafa diison kan yaraw yi diison kan am doon lu xamaane dem na bay bëgg jeex ku ñu wax uqbat ibn mu'ayth dikkel ko fek ko mu tok wetu jakkaji fofu ka ba nga nek wetu jakkaji non ay nit wër ko neena man ma nga yor ab fourné ma nga yor ab fourné bo xamne sawara nga ci bir ma def ci ciuray tek ko ci kanam ne ko ya aba ali lol kina ya dakantal la yow baye ali jaru jigen nga de jaru lu ba neena mu xol dan ko khabbahaka allah yalla la yalla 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 yaqsim bir yalla la yalla bonal ak li nga way wax lu bon li neena lol la arab da bëggon ak njambar te ko melal jigen nga bëgg ko def na jigen dana jug woné bopam dan ko wallahi bu ëllëgé di nga xam man lan la man ak lan la toll li nak am ñu wax ni abo jahil way la li gëna wé ci sira moy uqbat ibn abi mu'ayth moko mo jël forna bi tayal ko ko ne ko jaaru ndax jigen ngir lan bëgg mu def xaram ko ni lu ko arab yi don sal ni lu ko ibn ishaq ne tele imam al bukhari yi netal nako ci bir serem bi ci melu wi lako netale mom bu len fat mu ko lam len waxon dana xaw xaba bal tuf way luma ci netal dama ndir neen imam al bukhari dane kuñu wax ahmad mi doom usman moma netal kuñu wax surayhu mi doom maslamata momi netal netal bimi netal nak mo ngay tag kuñu wax mo ngay tag bayam baye mo jele ci ibnu ishaq ibnu ishaq ne kuñu wax amr ibn maymun moma netale lam mom day deg na abdullah ibn mas'ud mu wax ne sa'd ibn mu'adh da donon kharitu umayyah ibn khalaf motax umayyah ibn khalaf su masana romb madinatu munawwara famuy dal moy keur sa'd ibn mu'adh xam ngeen ne sa'd ibn mu'adh la ci lan sa'd la bako am bis sa'd ibn mu'adh ñew mak romb romb makka al mukarrama wacci ci keur umayyah ibn khalaf bi nga xamé ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñew na madina sa'd ibn mu'adh dafa ñew makka al mukarrama don umrah dal keur umayyah ibn khalaf ci bir makka al mukarrama daal koy wax nako ah man de dama la dama ñew rek waye dama bëgguna ba bëggun nga and ak man ndax ma mëna wër kaaba ga ab diir ñen ñu gën ci digg bëcëk di wër ñu wër kaaba ñono am yaa abou jahl ndaj ak mom dal nako dal ya aba safwan yo bay safwan ki nga andal ko mu mëna ko saxat la abou jahl nako yoru wër wër kaaba yow wër wër kaaba gi wër jamm demat ci yoon ñi nga xamni fi ñu dekkon di doon suñu doom wedd suñu diin dok suñu mbokk ngeen di len fat seen dekk ngeen wax ne da ngeen len di dembali boole wallahi wallahi sumo rusul won
ki nga and moy umayya ibn khalaf do delu wat muko madina am jam sax dar ke tontu nek soma xagne wor kaaba dana la xagne luko gëna met luko gëna tar moy fasen alal dan jaar di ñew fi jaar ci madina mëna war yoro mom doot leen fa jaar neena umayya dan na ma bu likri sa kaddu yo saxadu ci kaw abu hakam abu hakam ni moy sangu pour wi nga taxaw moy do likri sa kaddu mu diim kaddu kilo ko saab ne ko nañ bay wax yoy deg na yonentibi yow ay wolbidugu di wax ko maye ne ko deg na yonentibi sallallahu alaihi wasallam di wax ne ñom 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 ñi abou jahl ñom na yaa neena umayya da def tid lol ci wax ni ndax xamna ne yonentibi mustafa xam te lu wax def nako man nako ñom do le ray muneko fi ju makka lañ may ray wala fi may ray muneko xomu fi le ray waye neena ci seen loxo ngay dé umayya tid bu metté rek bi nga xamé né déllu na ci biir kërëm mom umayya daal di wax yow yaay safwan man dé sax wax na wax joxan tid lolou yaay safwan né ko lum la wax mu né ko néna dé muhammad néna man mi ci seen loxo lay dé man ko ndax makka lañ may réé mu né ma xawma ko noneko umay neko xamna ni dal wax deug yalla doon ma genn makram kram fi mu nek ni tukki taxala do fen la lu do fi rek lay do bi nga motax bi nga xamé ne bis badar dem abo jeh weur parti mak yeb soñu kilifa yi ñaax leen ngir ñepp na ñepp genn bu kenn dess da de dab leen seen gilem yi dab leen seen alal umay yatu xala fa genn fi netali bi dene abo jeh moko digal neko xana maka gep duñu genn di dem nga ne nga tok ne nongo nongaral fi te woor na la kilifa nga te ab sang nga te jambar ci kanam kilifa mo wara jitu neena abou jeh ñap ko di wax ak mom bu mu jigi ak jambar dug ko ak jomblu mu jig dem waye mom bimu ne ba tak gile mom ba dara genn yaay safan ne ko ah waj nga ba jek de te amna lo mo waxan xamna dong ko fa da ko fatali wat wax joko saadu no as waxan kero bi mi wër ka ba neena mo do umayya neena bim genné di jëm badar say doxé tout rek dal di wacc gilim goral gilim nga xamné sifa bu mu dox rek day waccat gilim ni la umayya tu khala di dem jëm badar banin ko ray kon netal bi day wone ne umayya la ko taxona narato kon nakate da am luñu xibaaron luko titulon ba tax mu aussi da baña genn makka karam kon ibnu ishaq mu ngi netali batay ci xew xew badar bi ma ngi len djeggul ni lañ ko fasiyene topé bi nga xamé ne nopi nañ ci waccay bi kilifa yep genn umayya ibn khalaf amr ibn hisam udbah ibn rabi'a taybatu ñom ñep ku ci nek dal kilifa makay genn nañ waj waccay wu jek sen jigen yu genn len loyal bañ be bëgg dem nak lañ taxone ah ñu ngi bëgg dem de way nañ am na lu xew ñun de amon nañu dik ku ñu wax ñu ñu wax banu bakr mi domi manata mi domi kinana ñax amna xare bo xamne sen digënté ñom te dañ dañ bañ genn makrama karama ñoo ñe ginaaw leen ñoo def leen lo xamne ni bu len def leen biñ taxawé di xalaat naan ah nu ñu mëna démé té ñun waro nañu xéx banu kinana ndax buñ démé ci jur musiba mba du ñew ci suñu ginaaw ray suñu jigen nangu suñu alal def ñu nangam ak nangam digënde biñ taxaw di ci non rek kala leen ibis dikkel dal leen la seen xel dal li ngeen di ci du am ba tax mu bam leen koy wax nak mo ngi am melaw kilifa banu kinana mom ibis lolé leen may jamm ba tax ñu genn makkatul mukarram teew tax am na ñu ne Khalid ibn Walid la tax demul badar moy dañ ne ko won tok fi yow ak arma bu tut ngeen sam mak ngeen ar makka ci ngir doon baye xel banu kinana bo xam dañ leen defande ibn ishaq neena yazid mi doon ruma moma netali te limma netali mu ko jele ci ko ñu wax urwa mi doon zubayr bu dafa wax ne bi nga xamé ne quraysh wajna ba jek
ngir dem dal fateliko la doxon digande ak Banu Bakr lola xawleena narona depp narona yak sen programme iblis dafa ñew amé melaw kuñu wax Suraqa ibn Malik Malik mi doomi Jahshun al-Mudrigi ana Banu Mudrig da bokon te koko mi ngi bokon Suraqa ibn Malik mi bokon na ci kilifa Banu Kinana mi warona amona dig Quraysh bim digge dana len man sen dekkalo la sama sen dekkalo lay doon dana len aral sen ginnaw ba ba Banu Kinana dañ len bet mukk ñu len digal lu ngeen ragal da du ngeen ko gis mukk dem len ci jam ñom ci lañ amé jam dal di genn ci sen angor bu reey gogou ci doole ak reereen ak ngissal ak wone sañ ak jaay mana lolu suñu borom di wax فاتر جبت ديرن دي ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله ما يعملون محيط وإذا زين لهم الشيطان أعمال وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئات نكص على عقبه وقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون إني أري ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب ومن جسور الأنفاق سنبرم يوح جلل جنلين نجن موتو جن comme na nga xamé na la yéféri génné won yéfer yoy nga xamné biñuy génn bayiko ci seen kër muy makatal mu karam ak reereel ak xamadi ak fetteul ci lañu génné ak wané seen bop ak jaay sañ ak mana ak doy di deudlu nit ñi yoonu jëm ci yalla té yalla xamna lo xamné ñoom xamuñu ko ték na len ko xamné gisñu ko bu len génné mel na ñoñu nga xamné shaytan dañ len rafetal seen jëf ba ñew na len na ngeen na seen xel dal kenn du len notay te bam dey ba ci bir dafa daw waqit mom iblis di daw ba ag bahrul ahmar te lu bamay daw kero lum gëna daw gëna jige suuf nga xane mujjina bi mi sey ci ñaar testanam ci ñaar tankam ci la sey ba gisati te mo len waxon len inni jaru lakum dana len dana dekkale yeen dana len xettari jam rek ngeen di am te bimu gisee sayyidina jibril di ñew di defar sappe ci kaw dafa ne waqit daw daal ni inni bari'u minkum inni ari ma la tara dañ dalu naa ci yéen ba seet wecc ndax dama seen lu ngeen gisul mbugalum yàlla mi taxu seen karam dangeen ko gisul waaye maa ngi daw te iblis moo leen génne makkatul mu karam ndax ñu ngi toog di xalaat ba xam bu ñu génnee Banu Kinana di ñeen ginnaaw ndéen bu ñëw amee melaw kilifa ak Banu Kinana ne leen génn leen jàmm rek ngeen am biñ diggee ba jàkkaarloo ñaari kuréel jàkkaarlo ba daw mënatu dem ci la daw ne leen gis naa lu ngeen gis saa su ne iblis di waral la lii mënul doy waar lii nduróon naa lool comme li suñu borom nettali ci suratul xasri daal ne ka masali shaytaani id qaala lil insaani ikfur falamma kafara qaala inni bari'un mink inni akhaafu allaha rabbal aalamin moo tax suñu borom moo ne ne dëgg dara do ko fi jëlee waxul jaa alxaq wa zaxaqa albaatil inna albaatil kaana zaxaqa iblis bim kon gis nga ne bim jàkkaarloo malaayika yi muy wàcc ñëw di dimbali si jullit ñi ci la daw moo njëkk a daw bis boobu kon ki njëkk a daw ci xare badal mooy iblis te moo leen doon soñ di dalal seen xel di leen xiritaal ci ab xeex ne leen maa leen di dimbali moo tax suñu borom ne وما يعدهم الشيطان الا غرورا لولا ديك دالاي وور واخو دغ كوني واخ يونس جيلنا جي ابن اسحاق مون قريش بيني ген سي سين غانغور غوغو نيغي مات جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك مات نانكو موم نون لا نيتري واخول جوني وا جوروم نينت تيمير نيت اك جوروم فوك نينا amna ci ñaar témèr ñu war fas ñaar témèr ño xam ñu war fas way kat yu jigéen yi génn yor ay tama di leen tëggal di leen wayal di saaga julli ñi amna ñu néwon ci biir yéféri ñu bari doole ño xamné ño yoron dépense bi nga xamné mo warona dem ci biir xarit ku ñu wax al omawi bind katu sira la wax na leen ki leen njëkk rendel ay gilem bañ génné makka abou jahl mo ndik rend na ci bis bu tekku fukki gilem umayyah ibn khalaf bañ agge bara bañu usman rend na len juroom ñent gilem suhayl ibn amr mi nga xamné mo daqano discours ci wa quraysh
bañ agge ci barabu ñoo xoday din rend na len fukki gi le bañ genné fofu umayyah ko ñu ka ci top moy wax shaybatul rabi'a momi rend na len juroom ñent gi le fam len ko rend le moy bañ genné xoday din tuti jëm ci wetu geejju biñ agge barabu wax juhfa عتبة بن ربيعة مي باي سيبة بن ربيعة ترون ليتو كرو جبر رون دين لن فكي جي بن اگي تي بار باني واخ ابوا كوني واخ نوبيهون اك منبيهون دي دومي حجاج رين دين فكي جي كيلن رين لا فكي جي موي عباس ني دوم عبد المطلب مومت غيناو موم دا ген تا دنينا فورس نيوم بنو هاشم بن ген مومن رين دين لن فكي جي كوني واخ ابو البحتري رندنا فك جيلم باغ اگي سي ما عبد الله نخم بدر باغ اگي مومن رندنا فك جيلم كون لي سوني مرنا دي ني ген غيرل اك جاي مانا لا نيو وانا لي كون دغال ليك تي جيلم يا خان فو مام سانغرا جيغي ني فيتال لين كوم نيكو ابو جهل واخي واخ كاني واخ الاموي بند كاتو حديث لا نتل كاتو سير لا نون دافو واخني amna kuñu wax mune sama bay netal na kon sire ni lañ ko dan donante sire firoud ne dañ dafa don lo xamne dafa jekki jekki rek nit tok ni rek du wax waye ni ñi netale ne diw mo wax wa diw jele ci diw jele ci silsila sire non lañ ko netale motax non lañ ko bëgg topé al umawi dane sama bay re netal nañu bis sama bay neena kuñu wax abou bakr al huzali moko wax ne ko mom kérok badar fekkon na du ab julit andon nak yéfer ya néna kérok djuroom ben fukki fas ak djuroom ben témèr yo xamné ku ci nek sol nga bubum kom néna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu andon ak mom ñu yërum lu ñu ñaari fas ak djuroom ben fukki mbobbi kom len li moy biñ bay ko makkatul mukarrama jëm badar ibnu ishaq neena yonenti dinuy genn mi ngi genn bi wer ko we ci ay guddem ay gudd yu bari bi mu wéj wer ko nga xane waxul limbi la yonenti bi genn madinatu munawwara jëm yu kari gëlem yoy nga xane mom abou sufyan yoro kam bay won ci madinatu munawwara ngir mu man ko fa wut ndax yonenti bi sa yama sa di genn madina da fay baye ko wut kuñu wax عبد الله ابن ام مكتوم مام لا بايون غير مودو تاخو جيلي بن اگي جي بارا بني واخ روحا سلول المدينه لا ديلو كوني واخ ابو لبابا دكو غير مو دم مدينه منوره ودو كو تي جيلي ابو لبابا مي سن جوبا مونكاي تود جي بير اسماء اهل بدر مونغي واخني وسخ رضا ان لابي لبابا وخير لي الخير ولفتح باب سن غرام يال نغا مانغ خيوال sa xew sa ngeureum jox ko kañu wax abou lubaba te nga defal ma teranga xewal te nga ibnu mabundu kon sahaba ku ci nek serigne touba ñi deewon badar da indi sen tour koku fofu la ko rebbe yonent bi mi ngi baye mu ngi jox drapeau ba drapeau bi mi ngi ko jox ku ñu wax musab ibnu umayr drapeau bu yaa yonent bi ci kanam amna ñaari drapeau ñuur yu fa neew ben ba mo ngi ko jox ali ibn abi talib mom lañ doon tuddé drapeau ñu ko doon tuddé uqab ngop benen drapeau ba da ko jox lansari ibn hisham bind ko sira la neena drapeau bobu sa'd ibn mu'az da ko yonent bi jox al umawi yu nak marun bind momit bind ko sira neena dedet yi la ko joxon habab ibn munzir da ko jox kon da ay sira ni lay demé ibnu ishaq neena yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci saq ba armu jesu bi dañ koy xaj ay xaj fañi tuddé sax mo ngi fa teggo ko ñu wax qais mi doon abi sa'sa'ata al umawi batay neena julul ñu nga amon ñaari fa benn ba mus'ab ibn umayr moko waron بجدس زبير بن العوام رحمه الله
am ñu né dédét sa'd ibn mukhaytham la ak ku ñu wax miqdad ibn aswad waye al imam ahmad netal na batay ci musnad bin bin wala biñ ko dajalé mu jëlé ci lu is abu ishaq netal abu ishaq jëlé ci ku ñu wax haris midon mutarib mu jëlé ci ali ibn abi talib karramallahu wajhahu sayyidna ali mo wax né badar day kenn ko amon ci ñun fa amul woon kudul miqdar kon li tekkal na ci kon miqdar mom yoron na fas kërom badar kuñu wax bayhaqi netal na jele ci kuñu wax netal waxan ibnu wahb moko netal ibnu wahb mi ngi jele ci abi sahr mi ngi jele ci kuñu wax abu muawiya mi ngi jele ci kuñu wax sa'id ibn jubayr سعيد بن جبير ممكن جل شكرا عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس أني علي نبي طالب وحنا كنك بدر دي بني دم لور النار فس يرني قوة فرس فس هو خم زبير هو خم أبو مقداد بن الأسود نيل بن نتلي يوم يا كل من جكدي من نيو تخافه xamne ngeen jigg xababal rek ndax wax ju ne da bax ni wax kako wax lu ko moy rek wax ni yu bari duñ ko mëna jëlé ndax dañ na li ñuy wax fu mu sukkul ko ki koy wax fan lako jëlé waye lo gis ñu ne la diw ko nekkal diw jëlé ci diw jëlé ci diw ra xam na tekkal ba ngi wax wedd ko doot yo suñ na fenn da defa ben teunk bo xamne dañuy wax rek mu dal ba defé lolu yi dana ñu wax ne ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم